xaaral ma bu ko defee ñu jox Serigne Bouna rek mu door jotaay bi incha allah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp nag di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo El Hadji Mouhamed Kounta ibnu Cheikh Mouhamed Kounta al Mahruf bu Baye bi moom mi nga xam ne tey fa tabarakallahu moo fi toog toogaayu xalifa bi ndaxte moom ak Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Mouhamed Kounta ñoo bokk benn waajur bu ko defee rek sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci nuyoo boobu ci sa toogaay bu rafet bi di la wax nga jot ñu xalifa bu tedd bi nuyoo bi di nuyu it say kilifa li ko daree ci sëriñ Bouna mi nga dëkkal ba ci El Hadji Sidi Muxtaar Kounta di wax rek sant yàlla bu baax a baax sunu kàddu nag mënoon na ñàkk ndaxte bisu mbégte la ak bisu cant te li ngeen fi yëkkati ci ay kàddu wax ko fa tabarakallahu matal na lu bari waaye dafa fekk ni xërte rek moo yóbbu njaboot gi ci lii yëpp ñun kàddu Cheikh Dieyli mi toog la ñuy yëkkati rek muy ay kàddu cant yoo xam ni gannaaw ba mu sante yàlla nag julli ci yonentam bu tedd bi sant sëriñam Cheikh Mouhamed Kounta mu ngi sant waajuram Cheikh al Bekkaay parce que bu ko nit dee xool ci dëkk bii ba xëy na am loo xam ni di nga ko yaakaar ci moom ba di ko wax xëy na mën naa ni daraja joo xam ni waajuram am na lu mu fa ko dénk la ci dëkk bi mu dëkk muy koo xam ne nag fa tabaarakallaahu Ousseynou bu yëkkatee cër muy jël bés dara jële ko Cheikh Dieyli mii dañ naan laa xarwa te xëy na fi mu tombel la sax waaye bu doon tàkkusaan la fa tabarakallahu am naa yaakaar ni mbooloo mi dina ëpp lii parce que ñun moom ku ñu xam rek xam suñu diggante ak Cheikh Dieyli ak mbooloo mi mu àndal lépp li ci ginnaawam ñi ci dëkkul Njaasaan ñu ko ñee ngi bàyyeekoo ba Njaasaan Gànjool dëkk fii ci diggante Njaasaan ak Njaxate Ama fonk dëkk bi ba tuddee seen bopp Njaasaan Gànjool kon loolu boole nañ seen bopp ci Njaasaan waaye waxuma ci boole seen bopp rek mais yëg gi ñu yëg Cheikh Dieyli mooy kan nee naa ko nag nanu la ñaanal ndaxte doomi ñay kenn du ko ñaanal mu rëy waaye dañ koy ñaanal mu gudd fan te bu guddee fan rek dana rëy gune la ci ay at waaye it responsabilité bi diis lool lu toll ni tariqatul qadri yi ñu def la le coordonnateur général kooku boo amul ay teggin amoo yar cër bu toll noonu kenn du la ko dégg kon Cheikh Dieyli ci sunu làmmiñ ñu bopp dañ lay ñaanal ci sa barkey waajur yaakaar woowu say kilifa am ba dénk la ko yàlla boo mujjee puso bi mu réer moom nag mu wax ni mu ngi sant ay doomi baayam waaye di sant nag mbokk yi nga xam ni ñoo ànd ak moom ñëw sagal ko ci bis bi nga xam ni Ousseynou Cissé jël na ko dippee ko bu nu limee rek mën na noo juum waaye it bu nu juumul it mën na noo bañ a matal waaye fa tabaarakallaahu ñu tudd ci jënn jëmm rek mu yóbbaale ñun ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi ci jotaay muy Cheikh bu Mouhamed Kounta mu sëriñ Ahmadou mu sëriñ Abdourahmane ñu tudd ko ci turu délégation bi ànd ak Cheikh Abdou Khadri Djeylani jël soxna Tene Seen mi nga xam ni moom moo bàyyeekoo Njaasaan Gànjool ñi ci des ñëpp Njaasaan gi lañu dëkk Njaasaan lañu am kon ku jël bés tuddee ko doomu Njaasaan ñoom ñëpp daanu jóg bootu àndandoog yow ñëw sagal la ci sa bis bu toll noonu Ousseynou
Cheikh Jéeli nee na mu ngi lay sant bu baax a baax parce que nag cër bi bu doon alal rek mooy tax da nga ko tuddee keneen da nga ko jox keneen ku dul moom waaye yëg nga ni ci dëkk bi la bokk xam nga ni it ci dëkk bii la juddoo fii la màggee fii la jàngee ba dañ ak réer fii la tekkee li mu doon tey cër bi nag mu nekk lu ko neex nag fa tabaarakallah mu neex ay bokkam lool mu di la ñaanal nag bés bii de yàlla na dem ba nekk bés boo xam ni bés bu fa tabaarakallah ñu koy dem ba di ko def ca Grand Théâtre sa yar may na la ko sa teggin may na la ko moo tax bi nga nee da ngay sant yàlla sa toogaay ci suuf dama ni dafa am lu muy tekki parce que ndaw nga te tey boo saxoo jàkk ji di nodd ba ñépp di la dégg boo wëlbati koo toog fii wax ni da ngay sant yàlla danañu ko gëm kon nag sa yoon de yi yàlla mën na ko dara yàqal waaye yàlla na sa barke sëriñ it dal ci sa kaw ndaxte nee naa di def dara sa njabootuk sëriñ teew loolu dara dàq sedd na xol lool tey boo defoon bés bii di da ngay sant yàlla waaye sargal sa sëriñ te gisoo fi njabootu baay bi di nga wéet lool ci jotaay bi waaye nag ndokk yàlla di nga amee ay kilifa mel ni ñoom Pape Samb Cheikh bu Diop fa tabarakallah ñu yar la yar bu baax teg la it ci yoon gannaaw tarbiya bi nga xam ni jëlee nga ko ci sa kër sëriñ kon tey boo defee nii rek fa tabarakallah mun ñu lu dul sant la bu baax moo tax ma ni kàddu gi kàddu cant rek lay doon sant mbooleem nag koo xam ni teew nga fi ci sunu làmmiñu bopp mu jëm ci Ousseynou ndaxte moom ñun lu laal ci baay bu rek laal nu ñëpp kon bu fi nit ñëpp ñëwee bokk yëpp bàyyi seen yitte war nañ leen sant it ci sunu tur donte it sunu làmmiñ xëy na matewu suma ndijaay jëlee kàddu gi dana ko mottali kon daal Ousseynou wax na ni mu ngi sant ñëpp gannaaw boo ko Cheikh Jéeli sante moom ak ay bokkam waaye nga yëg ni it Cheikh Jéeli day Pape Samb wax na léegi wax ju am solo ni bi muy ñëw bu fekkoonte ni jëmmi doomu aadama dañ naan buñ ci dindee ruuxam dara dootu ci des waaye li moom yëpp indi na ko rek parce que ku indi sa jigéen indi say doomi baay indi sa soxna indi say doom indi say xarit indi say andi jàmm di seetoo dara ci kër kon nag loolee Cheikh Jéeli def yéeg-yéeg la rek boo am ci moom sa yéeg-yéeg nag suñu borom xam na ko yal na suñu borom fay la barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ngir bañ a guddal rek ñu xam ni it bu ñu ñëwee ci koñ bii de Cheikh Jéeli nee na nu ko santal Alaaji Seen Alaaji Seen ak foo mën a nekk bu dee yaa ngi dégg loolu de ci làmmiñu Cheikh Jéeli nee na mu ngi lay sant bu baax ndaxte jëmm nga joo xam ni ci moom day wan nga ko sa bopp te wax nga ko yaay kan ci moom nëbbuloo ko fësal nga ko wane nga ko doxe nga ko waxe nga kon moom moo la desal waaye yow deseetaloo ko dara kon na nga yëg ni daal Cheikh Jéeli xam na ni bokk nga ci moom mu ngi lay ñaanal nag di la sant bu baax a baax di la gërëm di gërëm say mag di leen ñaanal yal na yàlla defal leen seen barke yi way jur ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee it ñu profité wu rek ci occasion bi tey ñun ñëpp ci turu làmmiñu Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani jaalewaat sunu mag di Cheikh Abdoulahi Kunta bu Cheikh Al Khalifa bu Cheikh Sidi Lamine nekkoon kenn ci njaboot gi kenn koo xam ni dëkk bi yëpp miinoon nañu ngir woyefam ngir mbaaxam ngir ni mu mel Cheikh Abdoulahi bu la gisee jàpp na ni yow mi nga xam ni yaay rakkam moom moo la war a fekk si foo mën a toog dana jàdde ñëw nuyu si la bu ko defee it ñu nuyu suñu doomu bopp di Abdoulahi Kunta fa tabarakallahu moom it ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam wala nuyu it ci turu Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani ak suñu jarbaat Ousmane Dabo Boli fa tabarakallahu moom Njaasaan la dëkk waaw ndaxte
bu gàmmu weesoo tabarakallahu fii lay toog dootul dem fenn ba njaboot gi yëpp min kon Boli sa teewaay keroog ci sunu wet rek sedd na xol yal na yàlla taxawul yal na yàlla barke wallaay ndeysaan yal na yàlla fay ko waaw te boobu it ndeysaan mu ngi fàttaliku ci saan jël ci tabale yi di dóor loolu it sedd na xol lool ndaxte ñun amuñu lu lii ku nu ko fonkal nu fonk la ku nu ko bëggal ñu bëgg la dégg naa Alaaji Abdou Aziz Dabakh Malick laajoon nañu ko ni ko tabale yi loo ci xam mu ne xanaa lenn ma ci jiitu ma ci jiitu loolu daal ma jël ko def ko moomeel te it fa tabarakallahu gis nañ ni it nit ñaa ngi leen ciy roy ñeneen ñi nga xam ni bokk nañu feneen nit ñu ngi way seeni way di ci boole tabar kon loola ci melokaan bi ngeen koy defee moo am solo yal na yàlla fay leen yéen i pap yal na yàlla taxaw yàlla barkeel leen ci barke Cheikh bu Mouhamed Kunta assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ousseynou dafa nekk ci kër gi ñu ne fi mu nekk ci daara ji am kenn ci njabootu góor gi dañu koy duma yu métti tabarakallahu wallahi sëriñ bi yëpp waaye ci bëggu njabootam keroog bi njabootu boppam googu ñëwee wax na ko wax ju yéen waaye daal ni ko maa moom tool yi te du maa moom kër gi donga yi samay donga la bés ni ki tey wàcc naa la tool yow Ousseynou kay toog fii ci wetu Abidjan waaw mu toog fii yor ataay jël bu sëriñ bi naanee njar ba pare jox ko mu naan kon Ousseynou fu muy dem nag wallahi yóbbu ba keroog l'hôpital bi ñu koy mujjee gis bokk na ci ñu ko mujjee gis kon loolu it chance la kon nag yàlla na la barke boobu wéeru sama nijaay ñu ngi lay jéggalu bu baax ci toogaay bi di jéggalu ñi nga xam ni it ñoo bàyyeekoo ba Ndiassane Gànjool nee naa yéen moom duma doyal mukk ci tudd leen parce que li ngeen def dafa rëy yëg-yëg dara fayu te da ngeen a yëg Cheikh Dieye kon nag bu ko defee ñi ci ginnaaw ñëpp sant nañ leen waaye it gërëm soxna Cheikh Dieye moom it sama jarbaat ñu ngi koy sant bu baax a baax parce que it wax dëgg yàlla ko am yar la ko am teggin la waaye fa tabarakallahu Cheikh bu mu may déy léegi bu papa Ahmadou ni ma it ku mën a togg la it wax dëgg yàlla Cheikh boobu nga koy wax kon moom bu ko defee mu ngi lay ñaanal bu baax sa ndijaay Cheikh boobu mu ngi lay ñaanal bu baax a baax nee na togg yi gis na ko te fa tabarakallahu yàlla na yàgg sama ndijaay bismillah Bouna moom jéeli dañ koy wax ne na gën a góorgóorlu rek ndax gis nga àddina non jarul micro jarul micro li tax ma di ko wax loolu mooy yenn saa yi dinay am maanaam jëw ci ginnaawam bu mu yëg man day bari yenn mag ñoo xam ne ci Ndiassane yenn saa yi bu ma toogee ba yàgg rek damay dem seeti leen toog waxtaan ak ñoom lu mu am it ma jël jox leen mais dama ci jukki kenn rek comme ci démb dama dem kër yaa asami di waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee ba jëflante ba may jóg mu daal di jooy ndeysaan ne ma sant naa la waaye sant naa Jéyli ma ne ko Jéyli man mu ne ma Jéyli menn Jéyli mu Mouhamed Bekkaay ma ne ko waaw lu xew mu ne ma lii nga may defal nii daanaka mën naa laa wax ne lu mat ñeenti weer a ngi nii sama courant bi fayu te moom moo koy fay waaw loolu nag di ko jëfal mag ñi parce que ñaanu mag dafa baax bay seeni mbow dafa maa mës a wax ne ma pap ma ne ko fekk ma ñëw seet si ko ndeysaan di ko andil ay yére mu ne ma lii lu mu koy doyeeti man solatuma ay yére waaye may jóg mu ne ma lii doyatuma ko dara naam waaye bul ko bàyyi ma ne ko lu tax mu ne ma gis nga mag donte magum catholique la boo ko gisee te nekk ndaw jox ko orma mbaa nga bàyyi ko def ndax lu mu ñaan yàlla ko waaw moo tax ma di ko wax rek na gën a góorgóorlu ndax jëw yooyu yenn saa yi day am te maanaam macha allah nee na dina ko wax ngir nag ngir borom réewdu bi li mu nu defal nee na doomu aadama bu ne nag am nga tolluwaay nee na gannaaw jàng yi nee na dafa dem ziyaara borom réewdu bii nee na bi mu génnee nee na ñaari mbir ñoo nekk ci xelam nee na bi ci jëkk bu dee moom gëm na maam Cheikh bu Mouhamed nee na ki fi ne nee na moom mu soxla benn mbir ci dëkk bi
njëkk a def. nee na jaayante bi mu ci njëkk a def. pour ma xam ne sama mbir dina dox. nee na mu xam ndax ay mbërëm dana dox. ma ne ko sa sët bi de. nee na sa sët bii. dafa am dafa am lu mu bëgg. lu mu bëgg. dinaa ci jaayante commencé. nee na dana ci jaayante commencé. li ma ciy jaayante nag. nee na lim ciy jaayante daal mooy. ku si nekk am nga lu la yàlla di jox. nee na kenn ku ci ne am na lu la yàlla jox. yàlla dénk na ma may woo. nee na yàlla dénk na ko moom muy woo. ma xam ko nag xam fi ma ciy jaar. nee na mu xam ko bu wér te xam fi mu ciy jaar. ñaan bi ma ciy ñaan xam nee na moom ñaan gi mu ciy ñaan it xam na ko. ma dogg ci ne borom Ndiassa. nee na mu dogg ci borom Ndiassane ni bu dee kii sa sët la. bu dee Cheikh Dieyli mii sa sët. woor bi may woor. nee na koor gii may woor. naa ko def. nee na mu ngi koy def. naa ko wooral benn weer. nee na dana ko wooral benn weer. ngir sa sët bi. nee na ngir sa sët bi. su dee xam naa ne dogu bi may dogu ci yow. bu dee moom Ousseynou dogg bi muy dogg ci borom Ndiassane. ma nangul koor gi. nee na nanga ko nangul koor gi. parce que bu ma nangul bi. nee na nangu gi nag. mooy damay gëm ne. nee na moom day gëm ni. dina ko nangu mooy du ma ko bokkaale. dana ko gëm waaye du ko bokkaale ak dara. ak dara ma ne ko nag dinaa ko wooral benn 1 mois. nee na mu ne moom daal koor gi dana ko dogg benn weer. ngir sa sët bii lii mu bëgg. sa sët bii lii mu bëgg. nga wan ñu ci benn firnde. nee na nga wan ko ci benn firnde. firnde bi nga ci wan nag. nee na firnde bi ko ciy wan. ma wan ma bu wér ne. nee na mu wan ko wan bu wér. ne koor gii may koor. ni koor gii muy koor. kii li mu soxla. nee kii lii mu soxla. yàlla na ko yàlla defal. yàlla na ko suñu borom defal. taxul tamit. nee na taxul tamit. ba tam dama koy wooral 1 mois. moom da koy wooral 1 mois. day gañe maire yi. nee waaye nag mu gañe mairie bi. maire bi nag li tax ma wax ko. nee na li tax mu tudd ko nag. borom Ndiassane tax. nee na borom Ndiassane rek moo. ñaari firnde yooyu rek laa ci am. nee na ñaari firnde yooyu rek la ci am. commencé ko koor gi. nee na mu commencé ko koor gi nag. la am 16 jours. nee na tey la am 16 jours. kon léegi koor gi jeex. yàlla na ko suñu borom motti. kon li ci am solo mooy ñaan googu yàlla na ko yàlla nangu. nee na yàlla na yàlla nangu ñaan bi dogu amiin. nañ bu wér ne. nee na te gëm na ni bu wér nag. duñu wax lu ñu gëmul. du wax lu mu gëmul. te it bu wér ne. bu wér nag. bu dee ñaan rek yàllaa ko moom te di ko nangu. bu dee ñaan moom suñu borom moo ko moom te di ko nangu. bu wér ne. nee na xam na bu wér na. koor bii ñu koy kooral. nee na koor gii mu koy kooral. yàlla moo tax. nee na yàlla rek a tax. ak borom réew bi. ak borom réewdu bi. gëm nañ ne ñaan googu. gëm na ni ñaan gi nag. te ñaan googu borom réew bi du ko dee. nee na ñaanam googu daal borom réewdu beneen du ko dem. secret bi mooy. nee na beneen secret bi mooy. koor dafa am lu ci nit wax nit ku baax wax. nee na koor dafa am nit ku baax ku ci wax. ñaan boo bëggee ñaan gu gaaw. nee na boo bëggee ñaan gu gaaw. ñaari mbir dafa am. nee na ñaari mbir daal dafa am. bala ngay lekk. nee na bala ngay lekk. nga ñaan ki ngay wooral. nga ñaan ki ñaanal ki ngay wooral. bala nga wax sa soxla. nee na nga wax sa soxla. bala ngaa dog beneen bi. bala ngaa dog nga wax sa soxla. beneen bi. beneen bi. mooy yàlla dogal nañ ñu nekk ci jumaa ji. nee na yàlla dogal na moom mii mu bokk ci pilaalu jumaa te ji. it dañuy wax ci wàllu nodd. dañu leen a wax nag ci wàllu nodd. nodd boo ñu bëggee ñaan gi gën a gaaw. boo bëggee ñaan gi gën a gaaw. saxalal kii nodd. nee na nga. nga saxal kii nodd. nga saxal kii nodd. kii nodd bu paree ba pare. bu noddee ba noppi. la muy wax. la muy wax. la muy ñaan. la muy ñaan. yàlla du ko delloo. nee na yàlla du te ko yàlla dem. dogal na it. nee na yàlla dogal na saa yu ñu noddee. saa bu noddee. ma daaneel. dana ko ñaanal. neen suñu xel dina dem ci Jeylaani. xelam dana dem ci Cheikh Dieyli mii. ko ñaanal. mu ñaanal ko yàlla. mboolem jullit boo ak xamante ne. mboolem jullit boo xam yaa ne. ngi bëgg lu baax. ñaan googu ñaan bu baax. loolu boo déggee ñu koy wax. nee na boo déggee mu wax ko. borom réew di daf ñu defal lu ñu mënal suñu bopp. nee na borom réew bi def noo defal lu mu mënul suñu bopp. kon li am solo mooy. nee na li am solo daal. yal nañu yàlla xam ñu xam ki ñu am mooy. yal na nu yàlla xërtal ñu xam ki ci réew bi ba mooy kan. njabootam ci fi nekk bëgg benn affaire. ba njabootam du fi nekkee ba bëgg benn mbir. xam na kon lépp dañ ko koo delloo. nee na ñu xam ni ñun war na noo delloo borom Ndiassane. jërëjëf Ousseynou.